alwali maana Njaay yow la ni bége lay lay la la alwali maana Njaay yow la ni bége lay lay la la doomi Seex na Jaange alwali maana Njaay yow la ni bége. waa lii boo gisee dafa am lu ko sabab ndaxte dañu fekkoon suñuy waajur seq ko ak Chérif Alwali ñu doon ñaan yàlla dund ñu nit noppal suñuy waajur ci lépp ñu ànd ceeg nag suñu famille suñu ñëpp macha allah ñëpp tamit aussi ànd ci ak ñun. lii nag 2012 la commencé woon parce que ci am ndox lañ ko commencé woon ak boisson buñ ko yóbboot Chérif Alwali ni ma di nga dem ba li nga fiy indi doo ko attan yaakaar naa 2012 2013 2014 lañ fa yóbbu nag 2015 2016 2017 2018 2019 yëpp gëléem la kon loolu dool li sant yàlla la kon Chérif Alwali lu mu ñu waxoon am na nit nag bu fekkee da ngay ànd ak moom boo yokkoo xam nga boo yokkuwul xam nga ndax ku commencé woon ci 15000 francs am ndox tey macha allah fa tabarakallah ñu ngi ci leneen te ñu ngi ñaan yàlla mu nekk ay gëléem ah ñu ngi koy ñaanal yàlla moom nag aussi yàlla dafa yàggal ko fi Chérif Alwali bu baax ndaxte lii lépp moom la ñun ku ñu xam rek moom moo tax yaakaar naa yéen ñi min ngeen ñu ci jotaayam ñu ngi sant nag suñu waajur bu baax bi nga xam ne moom la dese muy sama yaay jële si la yàlla na ko fi yàlla yàggal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf jërëjëf. waaw papa ñu ngi lay ziar. asalaamaaleykum ñu ngi delloo ziar ñu ngi sant yàlla di sant yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant Chérif Alwali mi nga xam ni li tax ñu def lii moom moo tax di sant itam Ibou Laye mi nga xam ni moom xale bu set loxo la xale bu setee loxo mën naa bokk ak mag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam Chérif ñu koy sant di ko ñaanal yàlla ba yal na yàlla guddal fanam te may ko wér. tey jii nii ngeen jël benn terrain jégal ko loolu noonu depuis kañ la commencé wala lan moo tax. lan moo tax loolu li tax mu di ko def loolu lu yàgg la day loo xam ne lu yàgg la ndax su kii nga xam ne mooy borom kër gi Cheikh Saad bu rek la yaakaaroon ginnaaw yàlla ak yonent bi Cheikh Saad bu rek la yaakaaroon kon nag tey kii demee ba yàlla man loo ko lii mu di ko def kon nag nañ ko sant suñu ñaari waajur waaw ndaxte yàlla moom lu ko neex rek lay def waaw yàlla bu wóor Ibrahima mii nag wax dëgg yàlla sant nañ ko gërëm nañu Chérif itam ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. ngeen am benn teranga goo xamante ne yéen a ngi koy jéglal Chérif Alwali tey loolu loo ñu ci mën a wax. loolu boo ma ko laajee dinaa ci mën a wax lu bari ndax doom ji koy jëndal ndawal bi mu ko jëkkee jënd nii la toll tuut tànk la am xar la woon xar moo xam ni jar na fanweeri junni keroog ba ma jëkkee wu ni ma taan maram lii laa jëndal Chérif dama ne ko yal nañ dund ba ma weesu nag doon gileen barke Cheikh Saad barket ki ma koy jox ma koy ñaanal ci yàlla nag doom ndax lii muy defal Chérif ci dëkk bi la ko jëkke ci dëkk bi la ko jëkke di def lu baax nag di wax lu baax am yar am teggin am sutura lii muy defal Chérif kii may waxal muy kii ma jàkkal lool muy soxna Mbay Fall dana am lu ma ci seere lu bari ndax moom tubaarkàlla macha allah ba muy tuut tànk rek la am jom di wéttali magam nag lu mu am bokk ak i magam ak rakkam aale mi taaw nekk ak moom ci kër gi nag bañ loowu leen dara lu baax ma di ko ñaanal yàlla nag buri gaynde ne gami na ma kumba bu déwénee yal na ci boole ay oto yu bari yal na ko ci boole ci barkib Cheikh Saad barkib ko mu koy jox yàlla am na ko mën na ko sañ na ko te dina ko def yal na ko def ndax bu ko yemale woon ci Chérif mi du ma ci mën a wax lu bari waaye nag da ko yemale woon ci Chérif tubaarkàlla macha allah ñëpp a koy ñaanal dañuy ñaan yal na yàgg te wér doom te yàgg ko man dundoo ay at yu bari nag ak ki ma koy jox ak bépp jullitu yàlla barkeb borom yéen amiin jërëjëf yaay ba ñu ngi ziar. yàlla na nangu ziar bi kenn te koy di ay ati at te yàlla bàyyi nu fi bàyyi doom Adama Ndiaye yëpp te yàlla bàyyi nu fi Chérif Alwali ak néegum ndayam ak néegu baayam ak suñu néegum ndayam suñu néegu ak xeetu Muhammad ya Rasulullah salaam sëpp sant yàlla bu baax nag di sant Chérif cant koo xam ne nii amul ab at ndax lii dafa yàgg lii Chérif ba muy xale da daan ñëw sama kër gi ñu daan ànd di jóg di daanu di dem ak a ñëw ba tey yàlla dogal lii kon Chérif dama koy ñaanal rek di ñaanal Ibrahima bi nga xam ne nii moom la yàlla boole ko moom it yàlla na ko yàlla yent guddal fanam yokk ay wërsëg moom ndax doom ju baax la doom ju neexoo baax la
ndax doom moom bu ko ñëpp juree rek day daal di baax doom bu ko ñëpp jur nag day daal di indi safaan kon nag Ibou moom ñëpp da koo jur kon nag yàlla na ko yàlla dool teraangaam yu bari te Sërif Alwali yi ñoo ngi ko dénk suñu bopp gannaaw bu yàlla jiitoo yonent bu topp di ko dénk suñu njaboot ak ñëpp doxoon Njaay ñaan gi lu mu nu ñaanal rek ay def si doy nañu na nga ko dooloo ngir yàlla yonent bi wasalaam doolu ziar si ñi nga doolu ziar di la sant di la gërëm baax a baax. tey jii nii ñoo ngi gis teranga gi nga xamante ne Sakhi def na ko di ko jagleel ki nga xamante ne mooy Chérif Alwali Mané Ndiaye tey loolu lan nga mën a wax si loolu. xanaa di wax alhamdulilah rabbil alamin rek ñu sant yàlla ba pare di julli Seydina Mohamed di sant suñu ñaari waajur di sant Cheikh Cheikh Sadbou di wax ni lii moom wax dëgg yàlla moom da koo doon waaw parce que ñun suñu bàyyi koo xam ni chaque kaamu nagalaan réalité ñu kon nag bu ko defee ba doomam di ko def ñun ñi magam dañ ci sant yàlla rek te di ko ñaanal rek lépp lu mu mën de ren rek yàlla na ko mën déwén di jaay Cheikh Cheikh Sadbou wax xeyaatu ñu ngi koy ñaanal daal mu sut bàyyam ay fan te incha allah yàlla baax na yàlla dana ko def te rakk ju baax la rakk ju neex a rakkoo la wax dëgg yàlla jox na ma cër moom bañ ko ba sama confident la moom defuma mag daal papa la ma def waaw te loolu ñëpp seede nañ ko jox ma cër te cër moom ku la ko jox rek desul la dara loolu moom cër moom mooy lépp waaw ñu ngi koy ñaan daal mu gudd fan yàlla fekk yàlla mu fekkee njëriñ ay doomam yàlla teral ko mu yóbbu yaayam yi Màkka bi jaay Seydina Muhammad te gàmm gi tamit yàlla nañ ci dugg si bismillahi rahmaani rahim yéen ci alhamdulilah rabbil alamin yéen tamit ñu ngi leen di sant waa Sénégal Vision di ñaanal seen télé bi tamit mu dem ba gën a nekk télé yi gën a mag si àdduna bi bi jaay Seydina Muhammad barka Cheikh Sadbou yàlla na ko yàlla